wàcc na ba zéro mani sali rajaxoona tasaroona tasar allez sama fan show noo ngi jëm plage de Ngor sur la route des Almadies ay chaîne ce samedi 20 août 2022 à partir de 10h à 18h30 yendu bu saf-saf yendu bu amul fenn mani yendu bu wàcc ba zéro plein de jeux compétition bu metti bu tar entre les 10 candidats de seen petit gallé compétition tagg sa maam yendu bu amul fenn ànd ak sunu ay présentateurs aba no stress ak ndey ndak tey mu toj nu ànd ak ñu nar a toj spectacle bi nar a toj concert bi jeng ànd ak PNG ak sunu ay star ay de fond et d'autres artistes invités. Venez vivre une journée extraordinaire en famille avec Summer Fan Show. Entrée 2000. Mën ngeen jënd seen ticket d'entrée si seen calpe Orange Money. Le code marchand 47 85 32. Infoline nga def 77 182 20 82 en collaboration avec la commune de Ngor. ànd ak seen maire Maguette Ndiaye et le club nautique de Ngor. Summer Fan Show, c'est juste extra. Ce samedi 20 août à la plage de Ngor. Summer Fan Show, c'est une autre dimension. Youpi!